أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara den baalu xaq baax baax kon ñu ñëwaat ak yéen ci leçon bi ci topp ci téere bi nga xam ne mooy kitaabu al Axdari kon képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a topp ci jataay bi rek bu ko defee kon mu abonné di jéem a partager liggéey bi gën a yaatu bu ko defee kon ñi ngi tolloon ci yi nga xam ne it sunu borom daf ko tere woon mu doon ko lim waxoon ci fen ak jëw ak rambaaj ak rëy naaw jëf ngistal déggtal kañaan bañeel waaw maanaam rëy rëyloog yu demee noonu yépp ba ci njaalo mi mujjoon a wax yooyu yépp sunu borom tere woon ko moom lay continuer di la wax wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeyu bakkan bokk na ci yi nga xam ne dafa araam mooy ngay lekk alali nit ñi te seen bakkan teeyu ca maanaam danga leen a nax ba lekk ko wala danga koo sàcc ba lekk ko wala danga koo foqati wala nga këf ko agressé ko ba lekk ko wala sax danga koo nax maanaam yow moo la ko jox waaye nag danga koo nax ba tax mu jox la ko dégg nga yooyu dafay nekk loo xam ne lu araam la dafa bokk ci juróom-ñaari cër yi nga xam ne waxoon nañ la ko ne la bokk na ci ñu war a wattu ba duñ ca def lu araam muy biir waroo caa lekk loo xam ne lu araam la te alal nit ki boo ko jëlee te mayu la ko ci lu du tey bakkanam ak noo ko man di jële nag waaye yenn saa yi nga fexe ba nax nit ba jël alalam doonte ne sax moo la ko jox waaye dangay gis ne ci naxee la tegu kon bu boobaa loolee ngay lekk na la leer ne sawara la dégg nga innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira gis nga loolu la alquran wax waaw inna alladina yakuluuna amwaal alyataama zulma daan ne innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira surtout nisa suñ borom wax ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ñi te it ci ak tooñ lañ ko teg ñooñu na leen leer ne safara la ñuy tibb di lekk waaw kon loolu lañ cay dégg mooy lekk alal nit ñi ci loolu seen tey bakkan loolu lu garaaw la lu mat di moytandiku la wal aklu ak lekk bi safaati ci rammoo mooy tinu aw bi diini wala ci turu diine wala sax nga lekk alal nit ki teg ko ci kaw tinu ko waaw man daal boo ma joxee nàngam dinaa fexe ba nga am nàngam wala dinaa la jàppale ci nàngam dégg nga mu jox la alalam ngir loolee nga lekk alalam ba pare loolee defoo ko waaw kon boo yow lekk nga lu araam waaw dafa am ay këyit lu may lijjanti boo ma joxee nàngam dinaa la ko lijjanti ba mu sotti ma jox la nàngam waaw wala boo ma joxee 2 millions dinaa la lijjanti ba nga tukki ma jox la 2 millions ba pare lijjanti woo ma tukki bu war na leer na 2 millions yee safara la ci yow waaw lu araam la ci yow wala dinaa la tinu dinaa la ramm dinaa la xettali dinaa la nàngam yépp daal boo ma joxee nàngam te gis nga mu jox la loolee te la nga ko waxoon amul kon boo na leer ne loolee mu la jox safara la wala nga lekk ko ci turu diine dégg nga waaw man daal damay laajal daara ji kat dégg nga ma moom lay laajal ñu jox ma ci turu daara ji ma dem lekk ko dégg nga wala man dégg nga hôpital bi kat lay laajal wala dégg nga maam kat jàkka ji lay laajal ñu jox ma ko ci turu loolee may laaj dégg nga ba pare ma dem lekk ko waaw xam nga ki ma ko jox dama ko jox ngir ne dama ne ñun de ay kaamile alxuraan la ñuy jënd di ko jox daara yi mu jox la ko ngir loolee léegi nag yow nga dem lekk ko wala nga def ko ci sa yëfi bopp bu boobaa kon jàppal ne loolee nga lekk lu araam la te lii nag moom tekki maanaam daqante wut ak kala jox moom mu am tiyaaba jam ja war a am moom waaw waaye nag yow mi lekk moom na leer ne maanaam safara nga lekk naa leer ne lu xaraam nga lekk lii nag day du yaatu lool ndax fi mu doon yenn saa yi ak bon sax mën na cee bañ a yóbbu nit ki waaye
xëy na ay tolluwaayu àddina ak yu demee noonu mën na tax mu mubboo diine di lekk alali nit ñi ci turu diine dégg nga te waliyaasu billah loolu musiba la loolu lu mat a bàyyi xel la. aywa kon mu continuer ba tey ci yi nga xam ne moom lañu tere mukallaf mu ne wa taaxiiru salaati ak yéexe julli an awqaatiha walis waxtoom ya bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mukallaf te muy lu xaraam ci moom muy yéexe julli ba waxtu julli wa weesu te benn ngant wëralu ko waaw wan mi azima zanbi lil muwaxiri salaata xatta tafutahu bi xayri usri loolu dafa bokk ci li ñuy tere ci bàkkaar yu mag yi sax li xaraam xam ne nee na ku ko def képp ku ko def da nga am bàkkaar bu mag mooy julli jot yow amoo benn ngant ci lu la tee julli nga sàggane julli googee nag ba waxtu julli woowee paase nee na loolu ku ko def am nga bàkkaar te loolu nga xam ne moom nga def dégg nga julli yi dañoo am waxtu suba dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem tisbaar takkusaan timis gee koo jël rek am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem bu dee nag da nga koy yeexe ba waxtu woowa jeex waxtoom jeex te di nga maam amoo benn ngànt loolu ko tee def ndax yenn saa yi ngànt yi du ñàkk waaye bu dee amoo benn ngànt ba waxtu wa paase nga ñëw nag di fay bu waa na la leer ne weexe googee nga ko yeexe ba waxtoom jeex da nga ci am bakkaar loolu dana la jàngal nag ca kanam fan la waxtu yi tàmbalee waxtu julli fan la tàmbalee ak fan la yem waaw waxtu yëpp nag maanaam juróomi waxtu yëpp benn bu ne daan la wax fii la tàmbalee fee la yem nga xam ne diggante boobee mën a wax ne fa la tàmbalee fa la yem boo ko fa dugalut te amoo benn gànt bu waa kon am nga bakkaar wala yaxillu du dagan lahoo ñeel mukallaf suxbatu faasiqin ànd ak ab kàccoor wala mujaalasatuhu du jegi ne toog ak moom li xayri daruratin ñeel lu dul ngànt kadalika nee na ci mukallaf du dagan ci moom muy ànd ak koo xam ne dëgg la mën na nekk ab jullit waaye ab kàccoor la te nga jullit la boo xam ne par exemple day naan sàngara day njaaloo day jëw day wax lu bon day def lu bon kooku lañu wax faasiq waaw koo xam ne ñaawteef yi moom du ko moytandiku waaw day naan sàngara day njaalo day jëw dégg nga fu ko waxtu julli fekk it fa la koy bàyyi dégg nga maanaam kooku faasix la yow du dagan ci yow nga def kooku ab xarit nga def kooku ab àndandoo déedéet yow en tant que jullit bu bëgg a pratiquer diineem kii danga ko war a moytandiku kon bul ànd ak moom ngay nekk ak moom di ànd ak moom wala ngay toog ak moom di ko fréquenter waaw di garam palaasante ak moom déedéet nee na loolu bul ko def lu dul nag ngant waaw mën nga ànd ak moom ci loo xam ne situation yi moo la obligé ci nga ànd ak moom wala nga toog ak moom ci loo xam ne situation moo la obligé ci loolee par exemple koo kii mën ngeen a ànd bokk oto waaw bi ngeen àndee bokk oto mu nekk ci lu ko neex dégg nga mën ngeen a ànd di tukki dégg nga ngeen toogandoo wala yu demee noonu dégg nga dëgg la ab kàccoor la waaye nag ndax dama naan damay wàcc oto bi du ma bokk ak moom wala damay wàcc avion bi du ma bokk ak moom wala yeneen déedéet loola daruura la moom la arab di tudde daruura mooy ngànt waaw lépp l'islam moom lépp lu mu la tere rek maanaam am na fu situation di toll duutu la ko tere mooy saa yu daruura amee rek bu dee téere fiq yi ni ñu koy tënk mooy dañuy wax ne ad daruraat tubihul mahzuraat waaw lépp luñ la tere bu ngànt ñëwee tere ga day dañ ba ngànt loolee jeex tere ga doo ko ñëwaat waaw wala yatlubu mu ne bu mu sàkku rida al maxluqiina ngërëmal ñu ñu bind bi suxtil xaalixi jënde ko merum yàlla mi aji bindee wala yatlub bu mu sàkku rida al maxluqiina ngërëmal mbindeef yi bi suxtil xaalixi ci merum yàlla mi aji bind waaw nee na du dagan ci mukallaf ngay def lu neex nit ñi te fekk na loola naqari yàlla waaw lii may def daal bu ma ko defee nit ñi danañ kontaan danañ ree danañ ma félicité danañ kii danañ ma gërëm
mën nañ maa may sax seen alal waaye nag lu naqari yàlla la luy yàlla di mer la nee na loolu ëpp naa def waaw ndax lan mbindeef yi buñ la gërëmee te yàlla gërëm la gërëmal mbindeef yooyu suñ du la jëriñ dara waaw du la jëriñ dara bu la ñëpp mere woon te yàlla gërëm la it mer moomee du la wàññi dara kon moo tax toujours rek li ngay def dee ca xool ngërëmal yàlla ndax lii yàlla bëgg na ko wala bëggut ko yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko bu ko yàlla gërëmee bëgg ko kum neex defal kum naqari defal maanaam bul bul ca seetati neex na di wala naqari na di yenn saa yi gis ko ci soxna yi waaw man kat suñ borom damaa diggal may muuru waaye par exemple sama bu jëkkër bëggul may muuru waaw sa jëkkër maxluux la suñ borom moo ko bind yàlla mi ko bind moo bëgg ngay muuru ndax léegi da ngay bàyyi li yàlla bëgg dem di def li sa jëkkër bëgg loolu la lay tere waaw boo mënee dëppale nag ba fexe ba def li sa borom kër bëgg dëppale ko la yàlla bëgg it boo ko defee mu gën waaw waaye nag bis bu ñu wuutee rek bàyyi la nit ka bëgg te def la yàlla bëgg xaala wax na allahu yàlla subhaanahu tudd na ak sellam wallahu yàlla wa rasuluhu akub yónenteem axaqu ñoo gën a yay ak ñur dooxu ngeen gërëm loo leen inkaanoo neem nekk nañ mu'miniina déwéy këm waaw suñu borom nee na ci alquran yàlla akub yónenteem daal ñoo gën a yay ci ngeen di sàkku seen ngërëm waaw bu dee ne daal gëm yàlla gi ngeen di wax dëgg la ci yéen ngeen dem sàkku ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi moo gën a yay moo gën a dégg nga war ci ngeen di sàkku ngërëmal keneen ku dul ñoom waxaala wax da alayhi salaam laa taxata di topp li maxluuxin ñeel ku ñu bind fii maxseetil xaalixi ci mooy yàlla mi aji bind te nee na yonent bi it nee na kenn du def loo xam ne dafa naqari yàlla ngir ne lu neex diw la waaw waaw kenn du topp koo xam dañ koy bind ci loo xam ne dafa naqari yàlla waaw lii daal neex na diw bu ma ko defee diw dana kontaan waaye nag yàlla bëggut ko nee na loolu alayhi salaatu wasalaam nee na bu ko kenn di def dégg nga suñ borom kon wàccee na aaya buy wan ne kenn wërta sàkku ngërëmal mbindeef di ko jënne merum yàlla waaye alayhi salaatu wasalaam it leeralaat ko ci xadis boobu kon incha allah dañu taxaw foofu ci leeral yi incha allah ci sunu kon moo nekkoon sunu juróom-ñaareelu jataay bu ko defee kon ñuy joxanteeg dig daje incha allah ci sunu juróom-ñetteelu jataay ñuy abonné bu baax baax te di ko partagé bu baax lépp lu jub ci borom bi la ñu ko koy sante lépp lu ci dënk bi doon jéem a leer dañu koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.